jërëjëf papa ministère ngi fi téere ngi fi nga sob na da ngay dugg ci làmb. bërse boobu nga war a téye. tey ci ndox lañ ko xam. maa ëpp doole. grand minute gi ma dégg déggoo ma de. boo fa ñëwoon sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for. tëddee nelaw yow xam nga ni doo daan. boo bëree. déggoo ma de. ma daan la boo xeexee ma duma la. waaw daan la. góomu tànk laa lay def ni ko téppee dagg ko. victoire rek. mais Alboury ma waxal la leen. dee bëre kase. maa la dàq bëre yaa ma dàq bëre ñaar téeméeri yoon. yaa ma dàq xeex. mais maa lay daan. doo daan kenn. braaw laa lay wax. waxal lu la neex. arène nationale bi. arène nationale loo fi liggéeyul. du la fi fekk si biir géew. yàlla bu liggéey di rey ma damaa liggéey pare. li ma war a pare non. jara mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey. Saint-Louis du Sénégal waa Ndar Géej am ngeen bés bu mag mbokk yi le drapeau du chef de l'État son excellence monsieur Macky Sall 23e édition du 12 au 14 mai 2023 foofee ca Ndar 14 régions nag ñoom ñooy présenté réew mi waaye nag mbokk yi am na benn nouveauté bu bees bu ci am muy intégration de la petite catégorie mbokk yi ci yooyu les bés di am foofee ca Ndar dinañu tànn nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs lutteurs en lutte sans frappe loolu yëpp nag ngeen mën koo am en direct ci Eric Favre TV mu ànd ci nag ak jàmbaar boisson énergétique boobu waaye nag mbokk yi lépp CNG de lutte bi moo ko coiffé. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen mel ni ki nag tey ñu ngi fi nga xam ne nii moom moo di kër madame Diouf di Louis Senghor c'est docteur Macoumba Diouf li ñu fendi nag lenn la ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Teranga production te jib seen nekk si bopp bi ànd ak Thierno Sall DG ñoom ñoo jël drapeau tudde ko pour le 18 mai 2023 fële ci arène nationale combat bi nag ñaar ñi koy bëree moom moo di Seck Ndaanaan ak Aliou Fat mooy combat spécialu Diarra 2 ak Alboury kon bu bëggee dégg-dégg daal tey nag loolu moo ñu indi fii mu mel ni kon man ak Lamine ak ñoom Cheikh Seye ngi fi gaa yëpp Mohamed ak Mansour na ci ginnaaw Jib Seen a ngi nii toog Louis a ngi nii toog li may def rek mooy jox leen kàddu gi yaakaar naa mën naa jëkke si Jib laaj ko moom intention bi lu ko waral ba tax mu jël Louis tuddee ko làmb parce que Louis tamit ma fàttali leen ne promotrice la parce que dafa yore structure boppam bu ñuy wax Senghor production structure boobu yaakaar naa ne bari na mbër yu moom yu nga xam ne dem nañ Italie te ci moom la ñu jaare mu yàgg faa dem di fa tëgg ay événement yu nga xam ne yu am solo la ba yaakaar naa ne sax mu ngi waajaat ngir delluwaat Europe def benn tournée boo xam ne yaakaar naa ne Europe bi yëpp dana ko wër ci ay dëkk yu bëree bëri ngir lan wane fa culture Sénégal di làmb xam naa Jib loolu la xool ba ne kon kii jigéen la juy góorgóorlu jar naa delloo njukkal mais tamit ñuy nuyu borom këram di docteur Macoumba Diouf borom lat menge waaw borom Sine Saalum sax laay wax waaw docteur suñu xarit Jib maa ngi lay ziar bu baax a baax comme ni ma la ko mën naa la ko laaj rek intention bi li tax nga tudda Louis bés pour le 18 mai mu tombeek tamit feetu chrétien yi Assomption te Louis ku ne xam ne foofu la bokk. waaw Bakar ñu ngi lay fay di nuyu ñëpp di nuyu waa Yaraax bi ñu nekk nii yëpp di ci del ci nuyoo bi nag waa docteur Macoumba kilifa gi waaw di ci teg Louis bien vrai comme ni nga ko waxee yàgg nañ fréquenté waaye boobu xam naa ay côté 2018 2019 yàgg nañ dem foofu dem seetaan lamb boobu waaw Ngoye waaw ak ay loolu seeseen yëpp dem nañ fa suma juumul mais am na drapeau bu ñu ko tuddee woon yaa ngi rappelé te yowoon nañ fa ak ñun ñoom amat seen suma juumul man ak yow ak Lamine ñoo àndoon waaw donc ñu yàgg a fréquenté la peut-être nag miinante wuñ comme ni mu leen miine mais yàgg naa fa dem yàgg nañ kii mu nekk koy góorgóorlu boobu ñun xamuloon sax nañ def làmb mais bu ñu demoon foofu dañ doon presque mbapat bi ñu doon seetaan ci moom noonu benn yoon lañ ko doon seetaan ci at bi ndax bëriwoon ñu luñ doon kenn di seetaan làmb te gi nga seen làmb ñoom ak suñu làmb bool amoon na différence mu doon am animation di am lépp bu ñu fa jógoon presque dañuy marqué donc nag suñ ko jëlee tey dara jaal ko bés bi day doon loo xamante ne lu rafet la ci moom ci ñun daal ndax boobu ñun mësuñu yaakaar lii sax waaw ñu ngi koy félicité daal xam nga di ko wax ne ko bés bi bésam la waaw di nuyu docteur bu baax a baax waaw. en tant que jeune comme ni nga ko waxee da nga daan dem dëkkam ñu daan fa ànd di seetaan ay làmb ak yu mel ni kii noonu nga yàgg ko fréquenté tey ngeen nga toog ba nekk promoteur comme moom xëy tudde ko làmb loo gis ci moom ba tax nga ne dama koy delloo njukkal pour le 18 mai. waaw parce que boo xoolee moom ci côté ay sentiment daan na bégal ay nit yàgg nañu bégal sax comme boo ñu xoolee boo fa demaa da ngay seetaan da nga daan gis mbër yu bëri nga daan gis Dakar nii foofu nga leen daan fréquenté su ma jumul man ay ténor yu bëri ci mbapat ci lutte simple foofu la daan njëkk a gisee wala njëkk leen seetaan ñuy bëre donc kooku nag tey suñ ko tuddee ci làmb dara rek mérite la
ndax yàgg na jël xaalisam def ci làmb soit mu gagné ko wala mu perte ko wala mu investir ci kenn gis ci boppam wala moom mu gis ci boppam kon bés yu mel ni ñoom day baax ñu leen ci dara jaal et puis bëgg nañ xam nga mbokkam yëpp ñu ngi leen ci woo comme moom ñu leen di woowee ñu xam ne moom xam nga nit la koo xamante ni ku ñu war di dara jàll à tout moment te lii commencement la bëgg nañu à tout moment chaque jour chaque année ñu koy def bu dee benn yoon sax ñu andi ko dara jàll ko bés daal waaw. daal le 18 mai moom incha allah. le 18 mai incha allah waaw. waaw drapeau Marie-Louise madame Diouf waaw. waaw. waaw moom mooy choisir rek ndax moom am nañ accord ak moom démb ci guddi suma juumul waaw man ak moom am nañ accord moom ba jot na avance ak lépp instant bi dañuy xaar rek waaw ñu def diwo moom ak kenn am na ku ñu jot a contact ci ñaar ñooñ sax mais comme keeguñu ma ko bëgguma ko tudd waaw ndax dafay xalaat moo am empêchement ci ñaari femmes yi nga tudd ak kee waaye comme keeguñu bëgguma ci prononcé quoi mais moom am nañ accord ak moom te incha allah dina am benn diwo moom ak benn woykatu séeréer soit nag dama xamul ñaar ñooñ kan la ciy doon mais incha allah dinañ ko andil culture séeréer daal bëgg nañ ko bu baax a baax a baax waaw. borom këram tamit docteur parce que lii su mënee am yaakaar naa. waaw docteur comme lu ma wax rek ni ñu doon fekkee kii Louise lañ ko doon fekkee foofu boobu buñ demoon kii nga boo ñëwoon sax Korité liñ leen njëkk a wax ndax dañu dem fële làmb ca waaw loolu bokkoon na ci luy gën a nekk suñu intention ndax lu ma la wax terrain yu bëri foofu lañ leen doon gisee. te boo fa demee làmb yi ngay seetaan foofu da ngay xam ne làmb yi ñuy seetaan foofu ak làmb yi bi am côté bool bi amoon différence carrément làmb yi doo di gis dara day neex ba pare day am culture day am lépp ba pare doo gis violence waaw kon docteur ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaw. am na solo. macha allah am na solo tamit defe naa li wax am na solo de loo ci yokk. dama joxal kii. ñu jox waaw kon defe naa dégg ngeen li jib seen wax am na solo defe naa ne jamono muy ba muy dem lu seen boobu day jàng école waaw boobu est-ce que mii na gën a Dakar à 100% yaakaaruma ko de kon defe naa ne affaire yi moom lu yàgg dëgg la quoi kilifa gi tam ñu ngi koy nuyu tur bi Abdou Aziz ñu ngi lay ziar yow borom baax nga madame Diouf yow moom dama lay teel nga wax wala ma bàyyi la nga téye rek acca bàyyil ma teel la Liss maa ngi lay ziar madame Diouf. maa ngi lay ziare Babacar maa ngi lay ziare bu baax di la nuyu di nuyu équipe bi yëpp di sant aussi waa Teranga Production ndax lii moom awma wax daal ak ngërëm kontaan naa lool ndax nit bu ñëwee ne tudde naa la lii rek kooku amatoo fayam daal waaw donc vraiment sama xol sedd na ci tur bi ci drapeau bi kontaan naa lool di gërëm aussi sama jëkkër ki nga xam ne mooy docteur Macoumba Diouf ndax su ma toogee ba ngeen may tuddee drapeau vraiment lépp moom la ndax xam nga ne bu ma ne woon déedéet kon loolu yëpp du sotti mais vraiment gis nga ko yaakaar naa yaa wax ak moom ne ko dañu bëgg a defal lii Louise delloo ko njukkal mu ne la waaw man surprise la pour man ma kontaan loolu nag ci surprise bi parce que vraiment comme ni nga ko waxee làmb dafa nekk loo xam ne dama koo bëgg mu sax ci sama xol nekk ci sama deret ndax sama frère yu bari dañuy bëre sama papa nag xam nga moom moo jël ndam li sa papa mooy kenn. Yaxya Jóob Yékini xam nga kooku ku mu nekk baayam sama xarit di Oma Sène kon xam nga ne kay sama doom di Franc kon nu may def dama bëgg làmb dama ko bëgg di ko dund ñoom Ablaye Sarr Robert Jal Diagne Djilas Ousmane Ndiaye Diouroup loolu yëpp dafa nekk ñoo xam ne vraiment yàgg naa di dund ak ñoom làmb daal ba fu ñu dem rek champion la ñu woon
fu ñu dem rek ma topp seen ginnaaw di leen seetaan. di leen seetaan mais dàqu ñu ma woon mboro nag dàqu ñu ma woon mboro de may nuyu kii nag sama jarbaat la Abdou Aziz di jarbaatu Makumba Diouf donc moom mu nekk ku baax nag ndax gis nga ko nii mënuma ko kii daal di gërëm famille bi famille Ndioufène sama jëkkër yi sama njëkk yi samay goro mère Fat Faye maa ngi koy gërëm aussi di ko sant di gërëm sama chéri yëpp képp ko sant Diouf rek tuddee naa la bés bi Ndioufène yi may nuyu aussi sama famille waa Ngoye sama grand frère yi ñoom Pierre Robert ñun yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ne nag bu kenn des Ngoye bu kenn des Lat Mingi bu kenn des Diofior Fimela lu Sessène xam naa duma ko sax mën a kii mais région de Fatick yëpp fi région de Kaolack ak les 14 régions yëpp maa ngi leen di woo ba Mbour gi ba Mbour gi man pour ñu dar ma ah yow xool ma rek ndax niroo naa la ku ñu dul dar est-ce que niroo naa la ku ñu dul dar sama pap Yaxya Diop ah xam nga ne buñ ko ne sa doom la kooku amul sax waa yéen kay bàyyi leen ba bés ba rek amatam dina ñëw ma ne bàyyi leen ba bés ba rek du ma wax ñu dëxañ ko daal mais daal maa ngi woo ñëpp képp kuy amateur képp koo xam ne yaa ngi ci làmb ji ku bëggul làmb sax maa ngi koy woo ndax làmb dafa nekk loo xam ne dañ ko war a yëkkati war a wone lan mooy làmb làmb du xuloo du xeex làmb culture la moo tax man làmb traditionnel laay def nga xam ne loolu mooy cosaan làmb dafa am ni nga ciy dugge ñu ngi ciy bàqoo ni ngay doxe sax dafa am ci làmb loolu mooy cosaan dëgg te dafa am solo waruñu koo fàtte moo tax bés ba daal maa ngi wax mbër yi képp ko ciy ñëw ak say supporter vraiment maa ngi leen di ñaan ñu indaale làmb ndax làmb cosaan la làmb du xuloo du xeex làmb fecc la bàqu tàngal sa yaram wane sa doole mën sa morom daan loolu mooy làmb danga kontaan ku lay seetaan di kontaan ñu lay xool di kontaan donc man daal yaakaar naa ne loolu daal la bëggoon wax. loolu nga bëggoon wax daal. waaw. Djiby Sène boo amoon loo koy wax moom tamit lan lay doon. Djiby Sène moom wax dëgg dama kontaan ci moom ndax su may tegg làmb muy jóg di seetaan ci sama làmb boobu mu xool ne loolu ma ko doon bégale. boobu mu ngi jàng loolu ma doon def mu ci kontaan gis ne am na ñeneen ñu ci doon kontaan. mu toog ba tey xalaat ne man li ma doon def daf ma ko war a defal ndax ma bég kooku aw ma ngërëmam daal vraiment Djiby maa ngi lay gërëm di la sant kontaan am na was lool as olof ak mbaagee ngot waaw yokk ko ci la boobu. waaw waaw foog nga laaj séeréer. foog in laya séeréer ndaa koy andiyee kontaan am na wo xeeña sabuta na wo parce que kenn kaa ref maak ka magin na yo ka jeg na doole yo fi ana o kiino xe yaaga waage bota waaga pi a gara fi anidong kaaga yombi donc vraiment merci beaucoup merci mais xoya itam koy oxu refna o sereer rek laye kaame rek Senghor production dana fop owey ngoya nuun nu ngarid koy ndam no bes fene xaarito maago xa teɓo tokoro papo fop me xoya nuun Marie Agnès fekk o ndeɓes maxey simnang moom itam o ndeɓes o mbaaxo waaw
fu mu nekk nii xam naa lu mu liggéey ci at bi yëpp dina ma ko jox dina la ko jox pour bés bi. pour bés bi. mais sa drapeau ñaari mbër yi koy bëree moom ku ko gagné. sama drapeau bi waaw ñaari mbir yu koy bëre. waaw kon muy Seck Ndaanaan ak Aliou Fat Fat. ak Aliou Fat Fat. waaw kooku moom damaa bëgg mu jiitu ci convoi bi nga xam ne mooy dem Fatick lamb Ndefleng bi. waaw ki gagné sa drapeau. ku gagné sama drapeau. foofu nga koy invité foofu nga koy bégale Fatick. Fatick laa koy bégale. le 27. le 27. ci drapeau docteur. ci drapeau docteur Macoumba Diouf fa laa koy bëgg. te damaa bëgg buñ ñëw. waaw indaale sama drapeau. waaw. ànd ak waa Teranga production. ànd ak waa Teranga production. waaw def seen ay kaar. ay kaar. ñëw nag dooleel si la. ñëw dooleel si ma xam nag kan mooy docteur Macoumba Diouf ndax ñaari bés yooyu dana kii de. waaw 18 ak 27. 18 ak 27. waaw. du yomb. du yomb du yomb de. Dakar ba Fatick. Dakar ba Fatick. Bab. Yaxya Jóob Yékini. waaw. xajaam foofu naa ba yof coodati naa xam foofu. joxaat jëlaat naa lamb bi yëpp teg ko ci loxo Yékini. le 18 bi. le 18 bi. ndeysaan. ndax mooy sama baay. ndax yow. aw ma kenn ku dul moom. waaw. yéen yëpp sama càmmiñ yeeg ñëpp daal. jox naa leen lépp. maa ngi Kéba Kanté sa càmm yaa ngi koy woo. Kéba Kanté moom. waaw. wax dëgg yàlla maa ngi koy woo. le 18. le 18. maa ngi koy woo le 18 di ko wooloo le 27. ndax yëf yi moom. sant yàlla la daal. sant yàlla la. ñaari bés yooyu daal sama bés la. te maa ngi leen ci ciy woo ñun yéen yëpp. Babacar 18 ans 27 ans. te bu kenn tardé. ñun ak yow bu Fatick. ñun ñeg waaw. arène nationale. stade Massène Sène. jeex na Fatick. Dakar Fatick. Dakar Fatick incha allah. Dakar Fatick incha allah. incha allah. ok léegi kon ñu bàyyi leen ngeen ñu def remise bi yaakaar na loolu moo ci des ani drapeau bi Cheikh voilà. waaw attends wax nga dëgg. bien sûr am nga ci loolu bu amul bu baax. xam nga dafa wax ci ñun baax waaw. xam nga dafa wax ci ñun baax. waaw. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam. mënumaa ñàkk a wax nag. ndax ki ngeen fi fekk ak ki ngeen ko teg ci loxoom tey si tey dafa doon ci ñun koo xamante ne vraiment ku sori la ci ñun. ndax nee nañ kër jigéen moo defar kër jigéen tamit mooy yàq kër kii nag tubaar fakala macha allah nekkul seen teewaay moo tax mooy wax dama wax te yàlla rek moo tax kii Macoumba toogul ci kër gi xamul dara lu xew ci kër gi fii gan bu fi ñëw Louis mooy dalal tey si tey Louis am na nu mu doon mel. man mii jarbaatu Macoumba laa mais mën naa fay ñàkk a ñemee toog keneen ak keneen kër gi am na ñeneen ñi fi ne ay étranger ñoo xamante ne tey si tey bu ñu toogoon mënoo wax kii ci kër gi la dëkk ak kii dëkkul ci kër gi tout ça c'est à grâce de lui parce que nag nit doo bàyyi ba mu dee nga doog a taxawale mara daytaali nga doog a taxawale ci biir mbooloo mi naan nii ma naan nit da nga ko koy waxal mbaaxam ca ba muy dund. ku dul gërëm nit nag doo gërëm yàlla Macoumba nit ku baax la nit ku yaatu la nit ku bëgg askanam la ku fonk cosaanam la gom lu mu doon mais rawatina nag jàmbaar ji nekk wetam muy madame la maire muy Louis Senghor mais nii rek la mën a mel ndax nag nekkul dama koo xam moom donc mais damaa dem ba seen biir kër xam ay rakam xam ay magam xam tamit ñi nga xamante ne ay kilifaam ñeneen ñoo xamante ne moom mii foogutoon sax xam naa ñooñu Robert bu muy wax nii bu muy bëre seetaan naa ko bataay Robert daa wutoon laal suuf kon donc lu mel ni tey si tey bu duggee ci biir kër gi am na nag ñu ma gën a yeeyoo fii place bi ma toog mais xëy na jarbaat moo doon dondu sax nijaayam kon donc boo gisee mu woo ma fii xëy na peut-être xeebu ma ginnaaw xeebu ma nag man tamit su ma teewee rek wax dëgg war naa wax li nga xamante ne moom laa xam ci moom te di ko ñaanal tamit digganteem ak sama nijaay suñu borom di ci rataxal rek
lépp loo xamante ne lu nar a yàq la yal na ko yàlla suñu borom xalang mu dem ci àll. njaboot bu mu fi am tamit yal na ko yàlla suñu borom barkeel di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram yéen ñi tamit vraiment maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ndax nit ku la xeebul moo lay tudde yéen yi seen diggante yal na ko yàlla suñu borom rataxal yal na bu noonu mën a dugg seen diggante waaw li ci gàkk tamit ci man la mais lu ci jub ci suñu borom la waaw jërë ngeen jëf. waa Italie waaw xaw nga la mën ngaa làkk italien sax de aja jógal non si kanam drapeau bi si ko dal voilà li voilà nañ koy defee arène ba voilà jël leen drapeau bi italien yi kay faw mu dugg ma dem ci ginnaaw baabu dugal aja sama gàttaay bi ngeen di def waaw kon daa mel ni mbir yi nii la demee remise de drapeau bi c'est madame Diouf Louis Senghor yaakaar naa ne faw nga làkk italien nag bala ñoo kii de boo sa mbokk italien parce que boo xam ne italien nga. Buonasera a tutti. Ndey Fatou diaspora bi ñoom yëpp maa ngi leen di nuyu. diaspora bi yëpp maa ngi leen di nuyu. ñoom Ndey Fatou Aïssatou ñoom tonton Sarr ñoom yëpp maa ngi leen di woo. ci lamb bi nag delloon naa ko aussi waa diaspora bi. Italie fépp daal maa ngi leen di nuyu. Ndey Fatou Khalifa Mbodj samay frère lañ ñoom itam maa ngi leen di woo ñu fekkee ci bés bi wala ñu yónnee. am na solo kon nag gars yi di wax ne jib defe naa ne affaire bi kon bés ba direct lay doon de. waa di woo ñëpp waaw en direct la Lutte TV invité nañ site internet bi yëpp nag comme ni ñu ko waxee ñu ñëw fekke mais làmb ji en direct la Lutte TV waaw ñoo ko dégg bu soobee yàlla waaw. am na solo waaw di leen wax ne am nañ signature suba bu soobee yàlla à partir de 10h arène nationale waaw. am na solo jaajëf waaw. taxawal jël ngeen Saint-Louis du Sénégal waa Ndar Géej am ngeen bés bu mag mbokk yi le drapeau du chef de l'État son excellence monsieur Macky Sall 23e édition du 12 au 14 mai 2023 foofee ca Ndar 14 régions nag ñoom ñooy présenté réew mi waaye nag mbokk yi am na benn nouveauté bu bees bu ci am muy intégration de la petite catégorie mbokk yi ci yooyu les bés di am foofee ca Ndar dinañu tànn nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs lutteurs en lutte sans frappe loolu yëpp nag ngeen mën koo am en direct ci Eric Favre TV mu ànd ci nag ak jàmbaar boisson énergétique boobu waaye nag mbokk yi lépp CNG de lutte bi moo ko coiffé. jërëjëf papa ministère ngi fi téere ngi fi nga sob na da ngay dugg ci làmb. bërse boobu nga war a téye. tey ci ndox lañ ko xam. maa mën maa ëpp doole. grand minute gi ma def déggoo ma de. boo fa ñëwoon sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for. tëddee nelaw yow xam nga ni doo daan. boo bëree. déggoo ma de. ma daan la boo xeexee ma duma la. waaw daan la. góomu tànk laa lay def ni ko téppee dagg ko. victoire rek. mais Alboury ma waxal la leen. dee bëre kase. maa la dàq bëre yaa ma dàq bëre ñaar téeméeri yoon. yaa ma dàq xeex. mais maa lay daan. doo daan kenn. braaw laa lay wax. waxal lu la neex. arène nationale bi. arène nationale loo fi liggéeyul. du la fi fekk si biir géew. yàlla bu liggéey di rey ma damaa liggéey pare li ma war a pare. non jara mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey.